ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Ndam Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon liggéey bu sox saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. doonoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogaye Dieng saabal. asalaamaaleykum mbokk yi daal leen jàmm ci xibaar yi ci seen xatu yéenekaay yi léppam di wolof saabal tomb kom tey la altine benn panu rakkaati gàmmu atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay ji dëppook altine juróom benn fani décembre atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak benn noo ngi ci juróom fukk ak ñeenti fan ci lool li xibaar yi ci wolof saabal xëbin ci xëtamu njëkk li gën a fës. xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fës ci xibaar yi Soham El Wardini farab Ndakaaru ànd na ci ñu jéggal Karim Wade ak Khalifa Sall ndax jàpp na ni loolu bokk na ci liy indi ak dal ci tolluwaayu politique bi ci biir réew mi benn tamñarit ak xaaj ya ñu njort ni dañu ko luubal ca pastu tax nu ba mbootaayu ko liggéeykat yi di xamle ni dinañu yóbbu Bibi Baldé ci yoon weddi nañu itam li ñuy wax ni liggéeykat yee lañu lebal xaalis bi dinañu ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi dinañu wax ci xibaar yi ak kàddu yi Ousmane Sonko mu yëkkati woon ca seen jano ak saabalkat yi ñoom waa Yewwi Askan Wi njiital Pastef li naqarlu woon bu baax doxalin waa RTS di def jëme ci kuje gi bu nu sukkandikoo nag ci Amanda Gundong Nguuda Mbuup njiital Pastef li moo nekk ci yoon ñaareelu xaajub xibaar yi tàggat yaram lay doon ak seen wopp wi dina xel yi balaa noo yëkkati jotaay bi dañu dem ba Gambie fekk fa sunu ndaw lanu fa toogal di Mouhamed Mbaye Garmi ngir waxtaane jongante yi njiitu réew ma ñu fa doon amal dinu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci njeexitalu xibaar yi lay doon maam Cheikh Mbaye ma fare ci xarale gi bu ngeen taxeerloo nu yaatal ko. jërë ngeen jëf bokk yi ci safoo gi ngeen safoo xibaar yi ci wolof ci seen xëtu yéenekaay yu njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof ci réewum Sénégal di nuyu bu baax ak gërëm mboolem ñi topp xibaar yi ci seen rajo Jàmmo FM fare fële ci Notto Gouye Diama ci téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak ci rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent di leen jaajëfal bu baax ci yaatal gi bokk yi ñu door xibaar yi ak lu soxal mbirum yoon. Soham El Wardini li muy sàkku mooy ñu jéggal Khalifa Sall ak Karim Wade Hasibaare Gueye moo ni jàngali kàddu. Soham El Wardini farab Ndakaaroo ngi sàkku ngir ñu jéggal Karim Wade ak Khalifa Sall moom jàpp na ne loolu dina bokk ci liy indi dal ci géewu politique bi Soham El Wardini di xamle na ci tijjiteeg diisoo yi amoon ci réew mi waxoon na ci njiitu càmm gi Macky Sall ñaanoon na ko mu bàyyi farab Ndakaaru ba woon di Khalifa Sall yaakaar naa ne njéggal mën naa indi dal bu baax ci Sénégal mën naa jubóole ñëpp te it yi ñu tudd Khalifa Sall niki Karim Wade mën nañu jotaat seeni warteefi ma réew ak politique ngir mën a bokk ci jongante ci Sénégal ay doomam yépp la soxla maa ngi yeesalaat sama woote ci njiitu càmm gi ngir mu jéem a doxal loolu li Soham El Wardini xamle ci jotaayab jeudi dimanche te i rajo ak njéggal nag day laaj ñu jaara ko ca ngombulaan ga waaye bu dee loolu daana rajafe faral Ndakaaru bi jàpp na ne dañuy xoolaat rek sart wet yi rek dindi tomb yi tere Khalifa Sall ak Karim Wade ñu bañ a bokk ci jongante dugub xarañtaan ci wàllu wii nag waaye suñu njéggal amul am ñaari tomb ci sart yu wet yi yuy juri coow bés leen dindi woon rek dootu soxlaatu ñuy wax waxi njéggal lépp lees mën a def ngir dal am ci géewu politique bi rek nees ko def Sénégal soxlawul fitna dana soxla suqaliku di kàdduy Soham El Wardini. jaajëf Hasibaare Gueye nu wax ca pastu ba ni coow la fayagul ak benn tamñarit ak xaaj yañu njort ni dañu ko luubal ca poste finance tax na ba mbootaayu liggéeykat yi kër ga ne dañuy yóbbu Bibi Baldé ci yoon nu teewlu ci soxna Nogaye Dieng dikkaat na ci.
ginnaaw saytu gën ñu amaloon ca Sowe atum 2021 tey xamle benn tamñarit ak xaaj liggéeykat ci poste financier dañu ko lebal rawatina mbootaagu liggéeykat yi di SNTP seen jëwriñ ju rëy wedd na loolu lépp bu dëlub jël rek la njaatigel poste Abdoulaye Bibi Baldé ci boppam mooy tuumaal liggéeykat yi di kàddu Ibrahima jëwriñ ju rëy mbootaagi liggéeykat yi nanga mu ngi doon nagu sarax ci mbir mi alal ju léwul ju ñuy def ci séddalekat yeeg lijjantikat yeeg ñoom seen loolu lañu war a saytu nun wóol na sunu yoonu réew di Ibrahima Sarr xamle moom mi teewal liggéeykat yi ci ndiisoog ndoxalu poste finance xamle na ne am na lu ko metti lool ci biir xolam ndax tuumay njaatige lii di yàq seenub der mbootaay liggéeykat yi poste ak jokkoo yi ci réew mi xamle nañu ne xibaar yi ñu fisal dara wéru ci teg ci di xamle ne tey dinañu kalaami Abdoulaye Bibi Baldé mi njaatigel poste ci yoon. mu dellu si waat ci xibaar bees fi doon wax léegi te mu soxal kër gi di poste Birahim Seck addu na ci moom nag li muy laaj mooy kan la njaatigel poste lii di jéem a làq ñu ànd ceeg Serigne Mamour Mbaye sama gan gi ci saabal moo ñu jàngali kàddu. yow njaatigel poste li daani nga jëm ci Saliou Fédior warul woon a am sax waaye dafa wuute lool ak njuumte yi nga fesal ñàkk a topp ak ñàkk a wóolu ci waxtaan wi nga seq gaaw ñeenti fan ak dibéer juróomi fani décembre atum 2021 ci caabalu l'Observateur bu ñu xoolee jëf yu doy waar yi tax kii di Saliou Fédior jëli dogal la yaa waroon a doon ki koy njëkk a dooleel ngir ñu delloo koppar ya nu jël jox ko ñu ko yelloowul séddalekat yi way la ngi wala sax ñi liggéeyewul ca poste ci kay jalgati yoon ca ba ngay tontu juróom-ñaareelu laaj bu Mamadou Seck bi nangu nga jëf ju bon jooju léegi lu waral dàqub Serigne Fédior kan ngay jiima làq ci ñu ciy tudd ndax dañuy xuppe ci wax li ñu xam ndax ñoom kese ñoo jëfandikoo koppar yi te compalunu la ci way ndare wi waruñu ko def ay biri politique ndax lijjanti gii di la poste mooy garab gi nëbb àll bi di kàdduy Birahim Seck seen mbokk Mor Mbaye saabal tomb kom jaajëf Serigne Mamour di la dalalaat bu baax ci kër gi nu jeexal xaajub xibaar yi ak lu soxal mbas mi coronavirus Institut Pasteur xamle nañu ne gis nañu melokaan wu yees bu coronavirus bi di Omicron ci ñaari nit ci réewum Sénégal Dame Diop saa Touba. Institut Pasteur bu Ndakaaru xamle nañu ne gis nañu melokaan wu yees ci coronavirus bii di Omicron ci ñeneen ñaar ñu waroon a bawoo Ndakaaru ngir tukki muy jenn waaye ju toll ci 27 at daloon ca Scat Urbam te waroon a dem ci réewi Afrique yi ñu wër ñu saytu woon ko ci 23 fani novembre atum 2021 ak jenn jigéen ju toll ci 29 at te mu ne woon ci benn ci warabi daluwaayu Ndakaaru yi ñu gis doomu jàngoro ji ci moom ci benn panu décembre atum 2021 te mu waroon a dem moom itam ci menn ci réewi Afrique ba jéeri yi ci fàttali RICEF xamle woon nañu ne Sénégal am nañu jarag ju njëkk ju feeñal melokaan wu yees bu coronavirus bi di Omicron ci àjjuma ji 3 fani décembre atum 2021 ci kenn ku bawoo bitim réew te toll ci juróom fukk ak juróom-ñetti at. mi ngoog Dame Diop sa Touba lañu ci àndaloon ci lu soxal melokaan wu yees wu di coronavirus di Omicron di ñaan sunu borom tàggalenu ak mboolem xeeti jàngoro yëpp rek kon mbokk yi loolu moo buural xaaj bi bu ngeen taaxeerloo nes tuut ñu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bi gannaaw bàkk wi lay doon. ñaareelu xaajub xibaar yi dañu koy door rek lu soxal mbirum tàggat yaram nu ci ànd ak Serigne Makhtar Ndaw sama waa ji gannaaw bi ma la nuyoo dal bu baax ci xibaar yi ana lan moo gën a fees ci xibaar yi tàggat yaram yi. asalaamualeykum wa rahmatullah Serigne Amsatou Fall sama waa ji maa ngi lay fayub nuyoo bu baax maa ngi lay siyaar itam di nuyu ñi ñuy topp ci saabul tomb kom te di leen jaajëfal ci safoo gi kon xibaari tàggat yaram yi bokk na ci li ci gën a fës wurekat yi saa Sénégal yi nga xamante ni fës nañu lool ci ayu bis bi ci wàllum coupé Jaafara Sakho ca Arta Solar juróom-ñaar dugal na ba moom lañu mujjee tabb jàmbaari jongante ba loolu ma nga xewee ci raw gàdduy Djibouti
ginnaaw bi ñu génnee seen ñaari wurekat ci xobu xonk maanaam loolu terewul Bargui di Kayseri Sport daan Antalya Sport 2-0. loolu nag ndam li ko waral moo di Mame Baba Thiam mi saa Sénégal bi dafa dugal ñaari poñ ci lu toll ci diggante juróom-benn simili kepp songkatu saa Sénégal bi nag jamono ji ñu toll amagul na lu toll ci juróom-benn poñ waaye itam joxe gum na ñaari bal ñu daal di dugal. Habib Diallo dugal na moom itam ci ayu bis bi waaye mu ngi toll ci juróom-ñetteelu poñam jamono ji waa góor waaye. ca raw gàddu Suisse Mamadou Kali Sène dugal na ñetti poñ ngir baram gi di Grasshopper Zurich ba ñoo mujjee am ndam duma ki nga xamante ni moom mooy Galen 4-0. raw gàddu France itam ren duma na Saint-Étienne 0-0. Alfred Gomis nag di watukatu Sénégal bi moom itam génnee na ay bal yu am solo yoo xamante ne bu ko génnewul woon caaf mën naa xam. ca Turquie la ñuy dem Souley Doucouré dugal na ñaari poñ Ibrahima Balde dugal na benn ñaari saa Sénégal yi nag ñoo yanu bar gi nga xamante ne moom mooy Giresunspor si kanamu Karagümrük waaw kay kon nag ñoom ñoo ngi leen ni waaw góore ñoom sunu gaynde yooyu te di ñaan ñu wéy ci lu mel nii rek ngir mën ñoo indi li nga xamante ni moom mooy raw gàddu yi ñu jëm di Coupe d'Afrique bi. jongante Afrique ci karaté Talla Rasaka am na li nga xamante ni moom mooy raaya wurus bi di juróom-ñeenteelu raaya ñeel Sénégal. làmb la ñuy jeexale xibaari tàggat yaram yi Serigne Amsatou Siteu mer na ba futt nag moom ndax li nga xamante ni moo ko waral nag moo di dakkal gi ñu dakkal làmbam gi di waroon a dox digganteem ak Papa Sow bett na ma dootuma bëre ak moom di ay kàddu yoo xamante ni moom la Siteu yëkki Papa Sow mujjul bëre nag moom démb ci dibeer ji ci digganteem ak Siteu ginnaaw bi nga xamante ni dakkal nañu làmb joojee Siteu mer na ba futt lool ba noppi joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni moom mooy mbërum njàmbaaru wrestling academy bi di Papa Sow mu jàppee ko koo xamante ni ku matul li mu doon la. Papa Sow dëgg bett na ma bu matoon li mu doon du dem ci seetaankat ya ba di fa xeex fàtte ne man mii di Siteu ak moom ñoo war a jàkkaarloo ñoo war a xeex di kàddu yi nga xamante ni moom la Siteu yëkkati loolu nag moo ngi ko yëkkee ci li nga xamante ni moom mooy ngoliiruk ITV kon Serigne Amsatou Fall ak ñi ñu doon topp ci saabal tomb.com looloo fi ruuse woon ci xibaari tàggat yaram nu di leen jaajëfal ci topp gi ak safoo gi di leen dig daje ci yeneen jotaay xibaar ndem soob na yàlla jërë ngeen jëf. jërëjëf yow it Serigne Makhtar Ndaw ci xibaar yi tàggat yaram yu leer yooyu nga doon firi feccel di la dig daje kon beneen yoon ndem soob na yàlla kon nu jàll ci seen wopp wi dina xel yi xel. Librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xel yi ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak Librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais. Librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fa janoog pàkku ginaar ba ak Kaolack Thiès Mbour Dakar fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07. Librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. mi ngoog di jaajëfal bu baax sunu dooleelkat boobu kon di Librairie Xidma képp ku bëgg wéttaliku ci làkk wolof ci téere yu gànjaru te am solo lool mën nga fa jaar ni ki ngeen ko déggee ci ciiwal googu kon nu dalal la Serigne Modou Niang ci seen wopp wi dina xeli sama ñangeen bi maa ngi lay nuyu bu baax di ab mbégte ci ànd gi nga ànd ak ñun ci liggéey bi gannaaw bi nga leeralee li nga fi bàyyi woon ajjuma ana loo indil bokk yi tey ci seen wopp wi dina xel. waaleykum salaam Serigne Amsatou Fall maa ngi lay fay nuyoo te di la jaajëfal ci aajo xibaar yu leer yi di nuyu mbooleem waa saabal yëpp
ak ñi bàyyi xel seen xibaari saabali ak seen wëpp wii di ne xeli sëñ am satu day ñëw ci waa fi bàyyi woon muy lan mooy tagatémbe ak loyox tagatémbe nag day mel ni ñaari yitte la yoo xam ne dañoo taxawandoo ca munoo def bi bàyyi bii munoo bàyyi bii def bii nga nekk ci diggante bi niki nga bàyyi koo fi jëm ci dëkk nga leen du ma fa yendu damay dem ñëwaat léegi nga dem am yitte yu la fa dab yoo xam ne munoo koo ñàkk nit te it nee nga ñii tamit maa ngi ñëwaat léegi nga xam ni ñaari yitte yëpp taxawoon dañoo taxawandoo te munoo def bii bàyyi bii munoo bàyyi bii def bii nga ne ci diggante bi waa niki gone yi xam ne sax dañ daan xalab kàdd wala bu yëg yu demee noonu léeg-léeg nga sànni aw yetu tagatéem bi maanaam ñëw ba ci diggante bi wàccut ci suuf demut ca kaw nga xam ni tagatéem bi moom tàggante rek loolu mooy tagatéem bi waaw bu dee ci nit nag daa am yitte yoo xam ni da koy def léegi ba mu demee am yeneen yitte yu ko fa gaar yi waxee mënu koo bañ a néeg moom it nga xëy da ngaa ne ci diggante bi mënoo def bii bàyyi bii mënoo bàyyi bii def bii loolu da ngaa tagatéem bi ci diggante bi loolu mooy tagatéem bi loyox nag mooy lu néew doole loyox bu dee ci nit mooy nit ku néew doole koo xam ne doole ji bëreetut ñu ni kii kat dafa loyox waaw loolu mooy loyox am na beneen loyox nag boo xam ni niki njebbitalum sump nga xam ne dañ koy def am ñeex njebbital lu bees dañ koy wooye loyox kon loyox am na ñaar waaw bu ko defee waatu yooyu nag gaañu bari jàpp nañ ko alfataaxu jàpp na ko Baye Gana Ñang Italie jàpp na ko Mortala Mbay jàpp na ko Abdou Akim jàpp na ko Abdourahim Ñang jàpp na ko Baye Souleymane Guèye saa Ndakaaru Baye Souleymane Guèye Ndakaaru jàpp na ko kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp wóppaw na xel yi ñu ñëw ci seen waat tey mooy lan mooy ruumandaat ak rumtu ruumandaat ak rumtu mooy lan ci wolof aci bëgg gaañi na xel yi jërë ngeen jëf. Librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xel yi. jërëjëf Serigne Modou Niang ruumandaat ak rumtu ñaari waat yooyu la Serigne Modou Niang di sàkkuy leeral ruumandaat moom xam naa ko waaye dinaa ci dikk incha allah sëñ Modou léegi ci tontu li. bu ko defee kon mbokk yi na xel yi balaa noo yëkkati jotaay bi nag ni ki ñu leen ko waxee woon nekk ci ndorteli xibaar yi dañuy dem ba Gambie fekk fa sunu ndaw di Mouhamed Mbaye Garni mu dikkaat ak nun ci la ruuse ci jongante njiitu réew ma mu mel ni léegi leer na Adama Barrow jëlaat na ndam la ci kanamu naataangoom ya mu doon xëccool nu ànd ceeg Serigne Mouhamed Mbaye Garni ci leeral yu gën a yaatu sëñ Mouhamed gannaaw bi ñu la nuyoo. kon nu bàyyi laa gaañ rek nga dikkaat ak ñoom ci li ruuse ci jongante yi. ok jaajëf sëñ Amsatou Fall noo ngi lay fay nuyoo bu baax ni ki ñu leen ko waxoon rek di leen toppal jongante xëccoo njiitu réew fi la ci Gambie waaw kay sëñ Amsatou njuree fii nii rek la daal di tëddee ku nekk xam na ni ci gaaw gu weesu ni le moo doon li nga xam ne rek moo doon jongante yi xëccoo njiiti réew mi fii ci Gambie Gambie nag génn génn bu takku ngir rek mën a dénkaane seen kàddu ci kan moo leen war a teel seen réew ci juróomi at yu nu dëgmal ci ni le kii di Adama Barrow am na lu toll ci ñeenti téeméeri junne ak juróom fukk ak juróom ñaar yu toftal juróomi téeméer ak fukk ak ñeent ci rek ay xob moom nag moo daal di jël li nga xam ne moo di raw gàddu gi ki ci topp nag mooy Ousseynou Dabo am na lu toll ci ñaari téeméeri junni ak fanweer ak juróom ñett yu toftal ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñetti xob moom moo daal di rek topp ci ki nga xam ne rek moo di Adama Barrow kii di Insa Mbaye Fall indépendant lañ koy woowee maanaam moom bokkul ci benn langue moom am na lu toll ci fukki junni ak juróom ñaar yu toftal ñaari téeméer ak juróom benn xob keneen kii di ki nga xam ne rek moo di Ibrahima Abdoulaye Jammeh moom it am na lu toll ci juróom ñetti junni xob yu tegal ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñaar kii di Mama Kandeh moom it nga xam ne moom it am na lu toll ci
téeméeri junni ak juróom yu tegal juróom ñeenti téeméer rek ñaari xob kii nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall am na lu toll ci fanweeri junni ak ñaar yu tegal ñeenti téeméer rek fanweer ak juróom ci ay xob nii nag la mbiri toppee ki toppante Adama Barrow moom moo daal di rek jël raw gàddu gi Ousseynou Dabo moo ci topp Mama Kandé topp ci ki nga xam ne moo jël ñeenteelu place bi mooy Khalifa Ababacar Sall ki jël juróomeelu place bi di kii di Insa Mbaye Fall nga xam ne bokk ci genn làng ki ci topp nga xam ne moo jël juróom-benneelu place bi mooy Abdoulaye Ibrahima Jammeh sëñ Amsatou Fall nii daal la jongante xëccoog njiitu réew bu Gambie daal di rek tëddee Adama Barrow daal sa Gambie joxaat nañ ko réew mi wóoluwaat nañ ko dénkaat ko juróomi at yi ñu dégg man si ni jàngeen jëf mu nekkoon Mouhamed Mbaye Garmi teewaloon Sabal Tombokom mi ngoog Serigne Mouhamed Mbaye Garmi lañu ci àndaloon na ci leeral yu am solo yooyu di ko jaajëfal bu baax nag boobu ba léegi muy ànd ak nun ci xibaar yi ci Sabal Tombokom lépp la ruuse woon ca jogante yooyu ci wàccaay yi ba nii leeral nañu ko ci anam yu am solo di ko jaajëfal bu baax di ñaanal it Adama Barrow mi nga xam ni moom la saa Gambie tabaat yéen bi woyof ci moom ba lépp lu ñuy xaar ci moom ci njiitum réew mu amal ko ni mu gën a rafetee mbokk yi kon loolu moo fi nekkoon ci xibaar ñu leen ko doon jot di leen jaajëfal bu baax ci topp ngeen topp seen xatu yéenekaay wi njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof di Sabal Tombokom di jaajëfal bu baax maam Cheikh Mbaye mi fare woon ci xarale gi di jaajëfal it soxna Khadija Ndiaye feggoon ak Xaasibaare Gueye ci lootaa bi xibaar yi di jaajëfal barga fare woon ca mbind ma fàtte wuñu suñu naataango di rajo Jàmm FM fële ca nota guy jama ci yaatalum xibaar yi boo ko fa bëggee teewlu mën ngaa def téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn wala ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñett yu tombal ñett ngay def ngir diglu fa xibaar yi. di leen jaajëfal bu baax ci yaatal gi fàtte wuñu mbokk yi fare woon ci teewlu gi mën ngeen a wéy di topp xibaar yi wérte wala fee ci lënd gi ak ci mboole mbaale jokkoo yi bu ngeen defee ñetti wa tomb Sabal Tombokom mbokk yi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat mu yendoog jàmm jërë ngeen jëf. Sabal Tombokom yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof Sabal Tombokom wolof rek